am na kuñ doon wax Yahuza bokkoon ci ñiy fréquenté yonte yàlla Isa di déglu ay waaraateem waaye moom ab naafiq la lu yendu ci jotaayu Isa moo koy yóbbul saay-saayu banu Israil yi lu ñu bëggoon a xam ci yonte yàlla Isa ci Yahuza moomu lañ koy xame ba ñu bëggee rey nag yonte yàlla Isa buur bi boole leen ak ay soldaar ne leen bu ngeen ko fekkee jàpp leen ko ngeen rey ko man sama yoon nekkul ci seen diine Yahuza moo leen ne dinaa leen won fan la ne yéen bu ngeen paree rek wax leen ma mu xëy moom Yahuza ci yonte yàlla Isa ba xam fa mu nekk ak fa mu placé wu di jàngal ndeysaan xawaari yoon yi mu jékki rek génnaat mel ni kuy tuuri ndox ndeke boobu mu ngi communiquer ak ñi nga xam ne ñoo ko war a rey si ba mu demee ba dajeeg ñoom ne leen kaay leen ma yóbbu leen bi mu leen ëndee ba ñu sës de leen ne xaar leen ma yërndu su ma yërndoo su dee ma nga fa su ma leen génnaatee ne leen kaay leen rek ngeen yegg si jàpp ko bala moo rëcc li yàllay def bi Yahuza yërndoo ba gis jàkkaarloog yonte yàlla Isa bay génnaat di woo saay-saayu banu Israila yak reykatu nit yeneen buur ba booleel ci saasa la yàlla jël jëmm yonte yàlla Isa solal ko ko moom Yahuza moom moo tax ba mu wëlbati koo ñëw ci moom ñoom dañ ko ne karab jàpp ne laay dafa naroon a daw mu neen déedéet man Yahuza mi ngeen àndaloon man la kii ñu ne ko ñun dañu di ay dof pour ñoom ñi àndoon ak Yahuza pour ñoom Yahuza bi mu gisee yonte yàlla Isa day bañ yonte yàlla Isa xam ne moo ko boole moom daw na bu yàgg ba dem ndax diil ba noonu la demee woon su ma duggee ba yorndu ko ba gis ko rek man damay daw dem yéen ngeen ñëw jàpp ko def ko li ngeen ko bëgg a def waaye ci saase la ko yàlla solal jëmm yonte yàlla Isa ak kàddoom ak lépp moom lañ jàpp daa di koy rey looloo tax yàlla ne wa makara allahu wallahu xayrul makirin iz qaala allahu ya Isa inni mutawaffiik wa raafi'uka ilay wa mutahhiruka min alladina kafaru ñu ngi ñëw yow yaa yonte yàlla Isa waaye bul tiit danaa la aar ci ñoom duñ la mos a laal yow doo ko ab yéefar di rey ndax man maa la digoon ne waxal nit ñi ne wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuut wa yawma ub'asu hayyan comme duma la seetaan kenn di la rey yéege bi yàlla yéege yonte yàlla Isa sax pour mu bañ a tiit bañ a am ay problème yàlla de koo nelewloo mooy indi mutawaffiika ji dama lay nelewloo da ngay jékki rek nekk ci ñaareelu asamaan ca kaw moo tax yàlla xayrul maakirin moom la yàlla ne wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walakin subbiha lahum du Isa lañ rey du moom lañ pendre waaye kañu rey pendre ko dañ koo jox jëmm yonte yàlla Isa loolu la ñuy wax yéene néeg la borooma ciy fanaan bari na looy gasal nit kàmb yow yaa ciy daanu moo tax pexe mu bon yal nañ ci yàlla musal ndax wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi pexe mu bon yàlla nee na lu mu yàgg-yàgg ci ñi ko fexe rek lay delluwaat. bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu dugal ci ay vidéo ngeen am ko.